bismillahi rahmaani rahim loxlo bi nag Sëriñ Mbay Jaxate mi ngi fiy wax soo bëggee sag murit jag te wér nooy def ndagam bëgg nga sag murit jag te wér mayul marchandise ak jigéen ak pexeem mayul marchandise ak jigéen ak pexeem te bul déglu sax ay waxam mbaa tereem ku dul maytu yi yett kay daw bu wér akay muslu woon azal tus kereem te kat ñetti ñoo di waggi murit dañuy mus iteem ak wu taalibeem te kat ñoo di ak max ba tey cib murit te lii doy na mboolem murit yépp saam te kat ñoo di ak max ba tey cib murit te lii doy na mboolem murit yépp saam ku bëggul lu dul yàlla ak raw lu bon na def yi bayit cib xolam ak jibaam ku bëggul lu dul yàlla ak raw lu bon na def yi bayit cib xolam ak jibaam yàlla ñu jox ki fi sut yàlla ñu jox ki fi gën yàlla ñu jox ngir ngëneelam mbër mi fi ubbile yàlla ñu jox ki fi sut yàlla ñu jox ki fi gën yàlla ñu jox ngir ngëneelam mbër mi fi ubbile ki yàlla moo nu ko jox ki yàlla moo nu ko may ki yàlla moo nu ko yët moo yàlla foo ko jële ki yàlla moo nu ko jox ki yàlla moo nu ko may ki yàlla moo nu ko yët moo yàlla foo ko jële kii raw na bet raw na xel raw na njottu kenn du ko jot non topp tànkam bi nun tey daw di daw ba tële kii raw na bat raw na xel raw na njottu kenn du ko jot non topp tànkam bi nun tey daw di daw ba tële ku xëy di neexalum nit ngir bëgg seeni ngërëm xiyal di neexal Sëriñ Tuubaa te mokk ko yow ku xëy di neexalum nit ngir bëgg seeni ngërëm xiyal di neexal Sëriñ Tuubaa te mokk ko yow bis boo amee ngërëmam am yàlla am sa mébét am barke am képp nit am lépp farfalu yow bis boo amee ngërëmam am yàlla am sa mébét am barke am képp nit am lépp farfalu yow moo tax bàyyi lépp tey wut faw ay ngërëmam ba am ko kon say mébét day jug te wut si la yow moo tax bàyyi lépp tey wut faw ay ngërëmam ba am ko kon say mébét day jug wut si la yow